Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous. salaamaaleykum mbokki internet yi mbokki cooli Sénégal tey nag ñu ñëw fii nga xamante ni mooy kër Serigne Omar borom daraja Serigne Omar nag nekk koo xamante ni Sénégal xam nañ ko waaye tamit international xam nañ ko di ñaankatu yàlla joo xamante ni nee naa la Serigne bi tey ku ne xam ne actualité mooy li xew muy coow yi nga xamante ni am na te yow yàgg nga ko wax ba ngay wax ne Idrissa Seck dana ñëw ci nguur gi boobu yàgg na ba ngay wax Macky Sall dana jëflante Khalifa Sall ak Karim Wade loolu yàgg na te nañu seet la bëgg cee waxtaan parce que ba nga koy wax kenn wax ko woon kon sëñ bi balaa ñu ci dugg ñu bàyyi la nga nuyoo am mbokk ñu lay seetaan. awuzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim tey sama wax du gudd sax ndaxte li yëpp gisoon naa ko te waxoon naa ko kenn faalewul ma waxoon naa ko kenn lijjantiwul ma alors conséquences yaa ngi nii te buñ deful attention nag liy ñëw dina gën a métti. sëriñ bi ba tey nag dañuy yeggale suñuy laaj wàllu kaaraange ba tey loolu la bëgg wàllum nomb loolu la bëgg sëñ bi nga leeral ñu ci nan la ko nit ñi mën a jariñoo. waaw kaaraange moom wax dëgg yàlla am nañ ci yu wóor loo xam ne am nañ ci ay yëqiin ay kaaraange yoo xam ne yu wér a wér la kaaraange gi bokk na ci kaaraange mooy lan mooy fii nit ñi di xeexee nga bañ fay nekk ko kaaraange la kaaraange mooy lan exemple manifestation am na Dakar mu fekk la yaa ngi Jurbel ko kaaraange la kaaraange mooy lan lépp loo xam ne xay la fitna la musiba la fekk yow bala muy am déplacé wu nga ba nekk feneen sa jàmm kaaraange gi nag am na yuñ cee liggéey am na benn xaatim boo xam ne bu ñu la ko bindalee sëñ bi ba jox la ko nga takk ko ah yow moom jàppal ne sa àddina moom mucc nga waaw mucc gu wér waaw mucc gu wér am na sunguf soo xam ne bu ñu la ko joxee nga sangu ko 3 fan ci wàllu kaaraange mucc nga yu ñu ci yore sa daanaka mënuñ koy lim waaye mer gi nga xam ne moo ñu mer téye ñu ci lu xew ci réew mi daanaka moo tax tey yi ñu am xaal ak tàngoor ba luñ bëgg wax yépp sa xañ na duñ ko man waaye damay ñaan waay juri ñu uutal seen doomi kaaraange di dégg waajuri parents yi ma leen di dénk neen téye seen doomi neen téye seen doomi neen téye seen doomi bàyyi dëkk bu ñu taal dëkk bi ñun ñoo ko moom buñ ko taalee suñ dëkk leen taal buñ ko defaree suñ dëkk leen defar. sëñ bi ba tey nag ngeen laaj suñu question wàllu ubbeekaay sëñ bi ubbi lii mën a ubbi nit ba nit ki maanaam di jàng te ay njariñ lii ubbee nit ki ba nga xam ne lépp loo xam dinañ ci dugg rek yàlla dina ko defal barke ubbeekaay sëñ bi dégg naa yàlla dina cee baaxee bu baax a baax am nañ ci yu wér am nañ ci yoo xam ne képp kuñ ci jëflanteeg di nga sant yàlla képp kuñ ci jëflanteeg yow sa bopp yaa ñeewoo sant ñu gërëm ñu ci wàllu ubbeeku am nañ ci yu wér a wér yoo xam ne waaye nag képp koo xam ne jàmm la boo xam ne day sàkk ubbeeku ñun boo ñëwee dinañ seen ubbeeku bi nga xam ne moom mooy yellu ci yow ndaxte nit ñi façon yu ñu ubbeeku bokkewul am na koo xam ne nit ku nekk ak ni ñu koy ubbee bu fekkee da nga boole ñëpp ubbi leen ci benn ubbi gi day mel ni maanaam conséquence bu nekk ci biir tali day mel ni maanaam circulation ci kaw tali su ko defee nit ku nekk boo ñëwee dinañ xam yow ban façon ubbi te nga mérité nga xam ne di nga ko ubbee ko te du la gaañ. ndax nag sëñ bi loolu intéressant parce que nit ñi koo laaj ko ne dana dama banque est-ce que banque googu ñuy wax xeetu ubbeekaay yi mën ko saafara. waaw yooyu yëpp am na koo xam ne cata ko téye am na koo xam ne catu gémmiñ ko téye am na koo xam ne catu bët ko téye am na koo xam ne catu làmmiñ ko téye dafa wuutee léegi nag ñëm nag mënoo leen jox benn comprimé bi ku ñëw dangay seet lan moo ko téye nga jëflante loolu ba mu wàcc nga jox ko ay cangat mu cangat te boo ñëwee man cangat yu ma lay càng dama lay jox délai ne la 3 fan wala 2 fan nga tàggali ko moom nga dugg. kon dafa laaj nit ki da ngay jëflante moom ba noppi doo ko mën a jox lu koy jariñ. bu baax a baax boo ñëwee dinañ la seet yow lan mooy sa gàllankoor cat la saytaane la rab la jinne la làmmañ la lan la ba xam ko déggaa si loolu fële su ko defee yow ñu doog lay saafara ubbi la feeg ay fan 3 fan 2 fan 4 fan insha allahu rabbi nga gis changement bu bëree bëri sa àdduna te bëri nañ ci ay résultats
bëri nañ ci ay résultats trop partout dans le monde nit ñi xam neen ko. waaw numéro bi nag moo ngi jàll noonu ci suuf képp ku bëgg a jot sëriñ bi rek sëriñ Omar Daraja mën nga war ci numéro boobu boo ko woowee da nga ko jot téléphone yaa ngi tàkk 24 heures sur 24 léegi na sëñ bi wàllum ngóor na sëñ bi léegi bu njëkk mag la daan daal waaye léegi xale yi noonu sëñ ñu ci bare bi dañoo néew kàttan te bëri na sëy yu tas yoo xam te ne njort na ni loolu li koy gàllankoor ci la bokk ndax xale yi léegi wàllum ngóor sëñ bi daal bëggoon nañ dégg nañ nag li nga ci def ak ni nga xam yaa ngi ci dimbal doomu aadama yi sëñ dañoo bëgg nga leeral askan wi wax ju wér joo xamante ni dana xam ngóor ku ko bëgg ak ku ko tàqali ko nan ngay def nag sëñ bi laaj nga ma li xam ne sawar naa si trop kontaan naa ci trop dama lay nettali rek sama benn client dafa ñëwoon ne ma damaa dem su sëriñ ba découragé waaw léegi dama ñëw pour que nga jàppale ma ba mu ñëwee ma ne ko si kartanu yàlla sa aajo faju na sa soxla faju na te lu mu wax mooy sëriñ bi boo ma jàppale woon sama kër dina tas ma ne ko sa aajo faju na ci kartanu yàlla une semaine laa ko may mu ñëw na ma sëñ bi macha allah. waaw wàllum góor xale gi ci ngeen jëfante wala mag ñi. ñëpp képp koo xam ne ñëw nga ak nu mu mën a dem ndaxte xam ngeen ne ñàkk ngóor a day tas kër te xale yi léegi da ngay gis koo xam ne ñaar fukki at ak juróom la am fanweeri at ñàkk na ngóoram ñeent fukki at ñàkk na ngóoram yàgg naa see faj ay nit nag Sénégal ak Europe yëpp soo ñëwee nag ana lan mooy téye sa ngóora parce que façon yi nga xam ne ñooy tax nit du am ngóora daa bëri kii fooye na boppam kii judduwaale na ko kii am na faru rab kii am na gelu rab li ko waral dafa bëri soo ñëwee nag am na koo xam ne li tax mu ñàkk ngóoram mooy siddit bi nga xam ne moo jaar ci sàkkaram moo leemu. loolu ma ngi leefare da wala xale yi. day dal ñaar ñëpp siddit bi moo leemu léegi siddit bi nag siddit bi nga xam ne moom moo war a joxe man nii bi pour marñu bi génn sànneeku siddit boobu moo leemu boo demee nag man nga faju bay bëgg a dee du sotti li ko waral mooy ku lay faj dafa xamul sa feebar. kon daal sëñ bi am nga ci gàllaaj wér boo bu wér yu wér kay waaw. waaw jërëjëf kon képp ku bëgg li muy wax nii rek wàllum góor mën nga woote numéro bàyyi noonu di jàll ci suuf sëriñ Omar Daraja di ku yàlla baaxal koo xam te ni damaa tàmbali léegi ci wax nee naa bëri na lu mu wax loo xam te ni nit ñi teg ngeen seen bët ndax ba ngay wax du ma fàtte ba ngay wax ni Karim Wade Macky Sall dana ko tëj du tey ba ngay wax ni Khalifa Sall Macky dana ko tëj du tey ba problème bi nga xam te ni moo ñuy Sonko te ñu ubbeeku suñu waxtaan waxoon nga ko loolu dinañ ci ñëw sëriñ bi léegi wàllum tëju wax nga léegi wàllu ubbeekaay waaye wàllum tëju sëñ bi tëju ndax la ma la wax rek nit ñi léegi koo laaj mu ne dëkk bi dafa magi nangam sàngam sama liggéey doxatul loolu yàpp ne wàllum tëju la sëñ bi lan mooy saafara tëju dafa bëri la ko waral comme ni ma ko laajee Sénégal ñëpp tëju jigéen ñaag góor ñeeg mag ñeeg ndaw Sénégal képp koo waxal mu ne damaa banque damaa tëju li ko waral nag moo bëri ñi saytaane moo leen tëj ñi raba leen tëj ñi dina leen tëj ñii lee leen tëj ñii lee leen tëj bëri na ay nit yoo xam ne dañu tëju woon ba ñaar dërëm mënuñu koy denc fii nii leen jaar fii nii leen toog ma pare ci ñoom ñu ngi bitim réew. kon daal gëm nañu ko jëflante yow ñu ma fi jëflante yow dana gis résultat ala kulli haal alhamdulilahi rabbil alamin rek ngay wax alhamdulilahi rabbil alamin xaaral ma wan la gis nga secret bu garaaw a ngi nii xaatim bu garaaw inna hada la risquna ma lahu min nafaat aaya bii nii lu muy tekk insha allahu rabbi képp ku ñëw bu ñu la ko bindalee boole ko ak lu ñu ko war a boole boo ko sangoo ñeenti fan lañ la may nii sa dund daal di saase nga ubbeeku ba jàpp ne yàllaa la ubbil magasin wu àddina. kon daal sëñ bi sa mbir yëpp ci alxuraan la. am na ci alxuraan am nañ ci sunguf am nañ ci ren lépp luy xeetu xam-xam rek yàlla jagleel nañu ko boo ñëwee nit ku nekk ak bi nga yelloo boo ñëwee rek ala kulli haal dañuy seel bi nga yelloo yow ñu defalee la ko noonu. sëñ bi mbirum question d'actualité Ousmane Sonko indi Macky Sall te nee naa la suñu début kàddu am na loo ci war a wax sëñ bi noo ko gisee sëñ bi. xam nga mbir moom lu ci ëpp dafa nekk mbirum baatin mbir moomu te nit ñi xamuñ ci dara nit ñaa ngi reyante di dugg ko génn te
te dafa nekk mbirum baatin. Sonko insha allahu rabbi bu ñu ko tëjee bu génnee nekk président. lañ ko wax bu ñu ko tëjee bu génnee nekk président fekk ay at yu takku laa la wax naa la wax ne nag képp koo xam ne nam mu ngay nekk président Sénégal di nga dugg ci prison bi fekk ay at laa la wax tëj guñ koy tëj maanaam nag day wax ne ku bëgg akara da ngay ñeme kaani. kon da ngaa bëgg Ousmane Sonko ci njariñam la nekk li ñu ko def nii. bu baax a baax. yow gis nga bañ ko dugalee garda bi démb ba léegi da ngay gis koo xam ne xamutoon Sonko sax tey nga dégg ko mu ne je suis Sonko koo xam ne ci beneen parti la nekkoon nga dégg ko mu ne je suis Sonko mu koy yokkal nit yi kon lii nii tey jii nii day yokku darajaam ndax koso yokkuwaayu mbaqaama la yontu yàlla Yusufa duggul koso yontu yàlla Yusufa dugg na koso waaye ba mu génnee yàlla daf ko daf na ko yónent jox ko nguur dafa tombee ne yàlla bu la bëggee jox dara foog mu nattu la yow mairie rek boo koy jiite lu nekk dañ ko daj rawatina nga bëgg a jiite lu mel ni Sénégal nag 16 millions d'habitants lii nii njëriñam la dina nekk président insha allahu rabbi. mbokk yi numéro bi nag mu ngi noonu képp ku bëgg a jot suñu Omar Daraja da ngay def 77 850 85 53 numéro baa ngi noonu di jàll ci suuf sëriñ bi nag sa kàddu gu mujj lan lay doon après nga tàggatoo. sama kàddu gu mujj de mooy ñaan réew mi yàlla delloo si jàmm gi réewam Sénégal ku nekk xam ne ne réewam teraanga la waaye réewam Sénégal ku nekk xam ne ne réewam jàmm la réewam xewal la réewam yërëmante la di ñaan di jiite nag ci président Macky Sall la mu jiital xelam ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore nguur gi xam ne yàlla dafa wax ci alquraan qul illahumma al malika mulki tu'ti mulka man tasha wa tanzi'u mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadika al ghayr innaka ala kulli shay'in qadir yàlla nee na nguur maa koy jox ku ma neex waaye nee na su may nangu nguur gi dama koy foqarti waxul ne dama koy ñëw rek nangu ko de dama koy foqarti ndax nitu nguur daa mën a bëgg nguur kon dama naan Macky Sall na jël leçon ci Senghor dem na Abdou Diouf dem na Ablaye Wade dem na moom day dem na fexe ba bàyyi fi woy bu rafet. kon nag bu yàlla dogal ci nga dem rek da ngay dem moom kenn mënu ci dara. incha allahu rabbi da ngay dem kenn rek mooy toog su nguur te du fi jógee mukk mooy Allah mooy yàlla. limanal mulki yawma lillahi waahidil qahhaar wallahi sama yaram daa tàng. sëñ bi kay li ngay wax xam na damay ñaan way juri waay neen uutal seen doomi càngat li ma yëg ci réew mi neexul de li ma yëg sama yaram bii nii ak réew mi fu ñu nar a jëm fi ak fan yi nii nen def ndànk de sëñ bi loo yëg duñu ko baax sëñ bi sa dernier kàddu loolu lay doon. damay joxe benn ñaan rek réew mi képp ku may déglu fexeel bala ngay tëdd nga jël ndox siwo def ci tuuti xorom ba mu digg boo mënee jàng falaqi ak naase nga jàng ko tefli ko ci boo xëyee nga sangoo ko incha allahu rabbi boo ko defee di nga sentir ne lépp lu nekkoon sa yaram si diis sa xat-xat yàlla dina ko dindi bu soobee yàlla. Bah, ciao le Sénégal, hein. Abonnez-vous, ciao le Sénégal. Ouais, ciao le Sénégal, abonnez-vous.